زال الذي خسنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا زال الذي خسنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا. abonneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Sulomata TV. alhamdulillahi rabbil alamin innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa mawlana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen balu xaq di leen baal te di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñun ñëpp baal di ko ñaan mu saxal ñu ci njub gi nga xam ne moo ñuy may texeeg ëllëg di ko ñaan mu musal ñu ci ndëng gi nga xam ne mooy sabab texee dig ëllëg di ko ñaan mu xirtal nu ci ñu ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko roy waaye di ko ñaan mu musal ñu ci seytaane mi nga xam ne moo sos parti boppam di ca wut rekk ñu àndal dem sawara. ñun mënunoo jubbanti sunu bopp yàlla rekk moo ñu mën a jubbanti ku jub yàlla la neex yàlla jubbal nu. suñu bayaan bi wees moom lañuy wéyal rekk te moo di bennoo gi nga xam ne moom la yàlla soxla woon ci ñun ba taxoon mu yónni yonent yi yépp li leen indi ci kaw suuf mooy benn li nit ñi ci genn kàddu te moo di nangu ne yàlla leen moom rekk lañu war a jaamu waruñu koo boole kenn. yonent bu fi ñëw rekk mission boobu moo la fi indi. yonent alayhi salaatu wassalaam ñëw ngir mottali nag mission bi te xam nga ne liy mottali mbir moo koy gën a mat moo tax yonent yi yépp yonent sallallahu alayhi wa sallam gën leen a mat ngir moo war a mottali ci seen mission ñoom ñépp. kon nag dañuy mën a wax ne xeet wi nga xam ne moom la yàlla yónni ci ñoom ñooy nekk xeet wa gën a mat. xeet woowu nag qualité yi leen di tax a mat rekk mooy rafet jikko ndax ngir ñu bokk ci xeet wi yonente alayhi salaatu wasalaam wi ñuy tagg mooy dañuy delloo sunu bopp ci alquranul karim la yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna xalaqnaakum min dakarin wa unta wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila li tacaarafu inna akramakum inda allahi atqaakum. man yàlla maa leen bind def leen ngeen nekk ay góor ak ay jigéen def leen ngeen nekk ay giir ak xeet waaye ki gën a tedd ci yéen ci man mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen rekk. soo ko defee nag wute googu noonu ñu wute ñi nekk góor ñi nekk jigéen ñi nekk xeetu lii ñi nekk xeetu lële ñi nekk giirug lii ñi nekk giirug lële
làkk yu wutee loolu pour xàmmee wante la àddina na man di dox ni mu war a doxee waaye du pour ñu tàqali ko ñu fàttali woon it aaya bale yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla wàcce woon ko ci moom ba mu gisee ne saxaaba yi seytaane mu ngi leen di bëgg a dugg di leen tàqale muy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu te aaya ji nekk ca suratu ali imran yàlla di fàttali saxaaba yi ni bokk leen lu ngeen jàpp loolu moo leen di musal bokk leen alquran bokk leen yonent bi mooy buumug yàlla gi te bu leen tàqalikoo te ngeen di fàttaliku xéewal bi nga xam ne yàlla defal na leen ko da ngeen a nekkoon ay noon mu boole seeni xol ngeen nekk benn xàmmeetuñu genn giir ca geneen giir xamatuñu xasraj xamatuñu aws li ñu xam mooy ansaar ànd dimbali yonente bi alayhi salaatu wasalaam in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum bu ngeen dimbalee yàlla yàlla dana leen dimbale te dana dëgëral seeni dëgg yàlla nag soxlawul ndimbal bay woote ndimbal waaye diine la wàccee diine jooju képp koo xam ne yaa ngi dimbale diine jooju mi ngi mel ni yaa ngi dimbale yàlla te bu la yàlla fayee ndimbal loolu da nga xam ne dimbale yàlla rek a jara def kon lañu boole muy benn yàlla bi te ñun ñëpp ku ne xam na ne mooy sa yàlla lañu boole muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñun ñëpp ñu bokk ko amuñ benn wute ci ne ñoo bokk yonent lañu boole alquran ji ku ne xam na ne alquran mooy téeréb jullit yi yépp lañu boole mooy xibla bi kenn du aje ji màkka feneen fu dul makka kenn du julli di jublu fenn fu dul jéem a jublu ca kaaba la ñu bokk lépp ñoo xam ne nag ñoo bokk lépp lu tuuti warut leen a tàqale te mooy li nit ñi di wuute te yàlla moo bind nit ñi ñuy wuute mënuñoo jaar mukk ci benn yoon amul ay doom aadama yuy ànd ci lépp te duñ wuute ci dara léegi nag suñu wuutee ci dara dañuy xool li ñu wuute ak li leen àndaloo lu ci ëpp doole suñ gisee ne liñ ànd moo ëpp doole ñu xam ne mën nañoo ànd waaye nit moom la yàlla bindeewul muy dëppook moroomam ci lépp su ko defee li nga bokkule ak nit ki nga doxal ci solidarité li nga bokkalewul ak moom te noonu la ko yàlla dogalee nga doxal ci tolérance toléré mooy nit ki nga muñal ko li nga xam ne danga koo wuteek moom ndax yow am na loo wuteek moom te mën naa am mu ngi la koy muñal ndax nit ki saa boo ko xeebalee lim wuteek yow wan ko ne yaa nekkul ci dëgg maa nekk ci dëgg bu ngeen juboo mukk lu dul kanam yàlla sun borom subhanahu wa taala attekat bu mag ba ndax dafa bari loo xam ne yow jàpp nga ne loolu rekk la fekk te am na leneen lu nekk ci ginnaaw loolu loo xam ne ni yow yaa ko xamul mooy ixtilaaful mazahib yii ñi nekk ci mazhab bii ñi nekk ci mazhab bale ñi nekk ci tariqa bii ñi nekk ci tariqa bale loola yàlla moo ko njëkk a créé te mooy aaya bi ma la wax bu neexoon yàlla mu def ay góor kepp bu ko neexoon mu def ay jigéen kese ba mu defee góor ak jigéen yi tamit bu ko neexoon mu def nit ku ñuul rek bu ko neexoon mu def nit ku weex rek waaye mu def nit ku ñuul ak nit ku weex ginnaaw nit ñu ñuul ñi ñaata làkk nga ci mën a compte bari lool te benn làkk rek moo am mooy la aadama daan làkk yi ñoo def ay tatawuraat ci kàttanu yàlla ba kii di wax lii kii di wax lële waaye ñi nga xam ne am nañ sax taxassus ci làkk yu baree bari
dañuy gis ne làkk yi yépp fenn lañu jógee nit ñi ñoo bokk lu ñuy wax. Adama dund na junniy at nag ki koy dund li ngay am ci ay vocabulaire yoo wax ci àddina bi ba kërëg ngay jógee ci àddina yaa ëpp vocabulaire ki nga xam ne ni moom lim dund matul téeméeri at. su ko defee nag bu ñu séddoo vocabulaire yi ñii jëm nii ñii jëm ne kenn ku ci nekk di waxee ni nga sentiré day dem ba yàgg wax yi dootul nekkati benn mu nekk ay làkk yu baree bare te loolu coobare yàlla la. kon nañu bennoo te xam ne li ñu bennale moo ëpp doole li ñu tàqale ko. bennoo gi nag gën naa jafe lool ci bi nga xamee ne benn penc moo daan am. dëkk bu amaan benn pencu waxtaanukaay moo fa daan am. benn jàkka moo fa daan am. kër benn borom kër moo fa daan am. kër gi tamit benn ëttu waxtaanukaay lañ daan am. waxtaan wi wenn la daan doon ñépp di déggandoo yem information bokk tolluwaay. loolu nag su ko defee benn léegi dafay gën a yomb ci jamono jii nga xam ne dëkk boo dem penc yu bare bari yu bokkul ñoo fa nekk. dëkk boo dem jàkka yu bare bari yu bokkul daanaka sax ay pas-pas nga fay fekk. kër goo dem danga fay fekk ay ëtt yu bare bari kër lu mu tuuti ëtt yu bari moo nekk ca biir kër ga ndax kenn ku ci nekk yaa ngi am benn ëtt ci sa poos boo xam ne booy tëdd moom ngay tëddaaleet. bu ñëpp tëjee bunt bu la neexee nekk ca ëttub indo ya, bu la neexee nekk ca ëttub arab ya, bu la neexee nekk ca sinwaa ya, waaye bu la neexee nekk Sénégal ci ëttu africain yi. moo tax léeg-léeg rek ngay yar sa njaboot dem bam yàgg rek nga gis benn sinwaa ci sa biir kër nga ne man kañ laa jur sinwaa fekk juróo sinwaa de dañ laa yaral sinwaa ci sa biir kër te fekk ab téléphone a ko def. nga jékki-jékki sa kër bam yàgg rek nga gis nga am doomi américain yëgoo ndeke américain bi sa biir kër lañ ko yeree ba mu nekk américain te yow yëgoo ko. loolu moo waral da ngay dugg ci biir kër nuyoo toog kenn ku ci nekk nga gis mu ngi concentré wu moom ca pénc ma nga xam ne ca la bokkut ak moroomam. mën nañuy dend sësante ñoom ñaar sax waaye bokkuñu saal biñ nekk, seen jëmm yi moo nekk rek, mais li ëpp solo ci ñoom te mooy seen xel yi taqalikoo na bu yàgg, kii nga fee kee nga fale. comme neex sa idée nga créer sa péncum bopp moo xam ne nii ca ngay convaincre ña nga xam ne nii ñooñu nga cay influencer, mujj nekk ab yarkat boo xam ne yow ñu ngi la doon yar pareeguñ, yow nga nekk ab yarekat boo xam ne nii nga ne spécialiste nga ci benn domaine ba ci yare. nga gis ki nga xam ne danga koy jàngaloo diineem yaakaar na ndax xamagul dara ci diineem, yaa ngi góorgóorlu ci moom ber na daaraam bu yàgg ci téléphone am tàmbali di jàngale. am naa sama dong boo xam ne maa ngi jéggalu koo xam ne maa ko doon jàngal alxuraan, maa ko doon jàngal xam-xam, waaye bloqué na ma ci TikTok am, bloqué na ma ci statim, mboolem bunt boo xam ne mën naa faa xamee moom lim nekk rek bloqué na ma ci. ngir moom ubbi na daara bu yàgg di jàngale te man maa ngi koy soññi ci mu continuer ci njàng bi ma ko doon jàngal. dem nañ bu ñu nekk à distance ma di ko jéem a envoyé ay sama njàngale yooyu sëñ Moustapha, waaye moom dem na ba comme ubbi na daara te moom ngay jàng te bëggul ma xam ne ubbi na daara yi mu tëjal ma bunt bi. man fi ne maa ko gën a jege ci nit ñi waaye maa gën a sori ay daaraam. keroog maa ngi koy woo téléphone ñi ciy wax, mën naa am sax mu ngay dégg dana xam boppam, waaye àddina foofu la toll. moo tax góorgóorlu gi am solo lool.
bu njëkk gone da daan nekk ci lu dul dëgg mu xam ne moom nekkul ci dëgg waaye saa boo ko ci bëggee génne rek moom dana xam ne moom ci point faible la nekk soo ko bëggee génnee ci loolu moom dana la ci nangoo topp léegi nag da ngay gis ku nekkul ci dëgg ba pare foog ne ndax moom ci dëgg la nekk moom day nekk ci point fort boo ko ci bëggee génne sax yaay mujj nekk kii tooñkat te saa boo ko jéptaanee wax ca ak ña nga ca war a waxal su dee fukk lañ juróom-ñeent yëpp dañ naan la ba ko rek jamono noonu la mel bu yàggee yow dootoo amati kenn ku la jàppale da ngay mujj rek far toog def ni rek waaja làmba ja doon tas mu naan nañ leen defar làmb ji aw yet jaaree ca ginnaawam ne ko teel mu buddi di seet fu mu làqi boppam balaa muy faatu boo talatul sa bopp dootoo mën a teel lijjanti kenn moo tax fi mu ne ñu ngi ci jamono ju metti te jafe fan yi rek dama romb ñaari xale yuy jotee kenn ki ma téye ko di ko jéem waxal mu naan oustaz bàyyi ma ndeyam rek maanaam moom bi mu ne bàyyi ma ndeyam man maa ngi tiit moom amatul moom yëgut ne moom mi ngi saaga parce que ñoom jàpp nañ ne ndax ndeyam ci làkk wi la bokk kii sax bu am na benn pël Fuuta bu ma ko wax oustaz dangaa baax ndeyam wallaay yabuma pël Fuuta yi na waaye comme ñoom dañoo jàngee làkk ci sunu biir xale yi li ñuy dégg dañuy yaakaar ne ndax baat yi ñuy wax ci la bokk waaye yow dangaa baax ndeyam te nag ndeyam saa bu ñu waxaan ba ne ndeyam rek dagg aw saaga la ndaxam ndey sax nag du saaga gone yi fi mu ne koo ci ne ana sa bàyyi mu ne daf maa saaga maanaam fi mu nekk nii yéen xam naa ñu mag ñi sax bàyyiwuñ ci xel waaye fi mu ne gune yi ku ci moroomam ne ko sa bàyyi daf naan ko lu tax nga saaga ma c'est parce que sa papa la ko war a wax bàyyi saaga la ndey saaga la jabolise nañ ko rafet lu làkk wi nga xam ne ni bokkoo ci déggoo ko sax doo muus ba dégg ko danga ciy jéem a lijjantiku rek ba pare ñaawlu làkk wi nga xam ne moom nga moomal sa bopp te doomu aadama mooy bi ko gën a jege pour mu développer ci boppam ak yar ci boppam mooy làkk wi ko yàlla jàngal ilhaamam maanaam làkk wi nga xam ne moom la yàlla jàngal mooy bi nga xam ne dangaa judd mën a wax rek waxaale ko boobu mooy sa moyen bi gën a fort ci sa éducation boobu mooy sa moyen bi gën a fort ci sa développement ci sa dund ak lu mën a doon waaye nag mal asaf malheureusement suñ borom nattoo nañu tatawuraat yoo xam ne kenn xamul fu ñu jëm ak moom am réew du mën a développer mukk lu dul ne dañoo bàyyi yàq buñ nangoo liggéey te duñ yàq réew ma dana jëm kanam am na góor gu baax tey ñuy waxtaan mën naa am sax mu nekk ci jumaa ji mu ne dañ koy yebal ci am xew am tudd ma nag dañ ko aj waaye lañ ko aj moom yónni nañ ko saako ceeb bidon diwlin ak am ndugam ak am xar waaye dañoo aj nag tudd mi war koo aji léegi nag ñu ne dañu rendee xar mi ba noppi ñu ne dañ koo aj dal di jàpp dat ba am kilifa gu mat kilifa gu fa nekk ne ko waaw ana ki ñu yebal mu ne maa ngi nii ñu ne ko yaa indi xar mi mu ne waaw yaa indi ceeb bi mu ne waaw yaa indi ndugg mi mu ne waaw mu ne ko li lislaam santaane woon de yow def nga ko li ci des nag fola fo nag mu dal di tudd dëkk ba nga xam ne fa la nekkoon mu ne ko dëkk sàngam nag bu fekkee ne
mën nga koo neexal bu bis booba jotee bu fekkee mën ngaa neexal dëkk bi yépp ñëwal neexal ko dara nekku ci te xam naa ne doo ko mën waaye loo fi indi lu mu bari bari dana am ku ci masul te kooka moom du neex ci moom yow nag yaay seet yow ndax da ngay yëm ci lii wala boog dañ lay puus ci foloo la mu daldi woo ko yónni woon ne ko jàng yi tas na la maraana waxoon jàng yi tas na de fii la yëf yi yam kuy séntuwaat beneen dat bu ñu war a dajee fii pour ma yàq suma xaalis perte nga kooku dimbale nañ ko àddina nag toll na foofu ci ñun góor ga tegal ma ci ni ma kenn munta am ci alal nag lu nangu foyee maanaam am ci alal loo xam ne bari na ba nga mën koo foyee loo bari la boo ko foyee mu jeex kon fo kenn mënu koo wutal farata du të yitte du mat wala fii danañ koy wax kuy liggéey ni mbaam waxin la rek di yàq ni golo waxin la rek waaye toroxee ni xaj rek kuy liggéey ni mbaam di yàq ni golo toroxee ni xaj léegi nag da ngay gis koo xam ne waxuma di liggéey ni mbaam waaye moom day yàq ni golo te nangu wuta liggéey kooku kañ lay tekki ku ko yaakaar foo jëm nañ di liggéey te buñ yàq dafa dem ba nécessaire yi nag dañoo mujj diis ci ñun ba nga xam ne maanaam fi mu ne ku bàyyi sax dem di yàq sax fi mu ne kenn mënatul laa lijjanti ndax bis bu set soo xëyee am na nécessité boo xam ne ci sa dund loo mënta ñàkk la te lu jël lu bari lay jël ci sa alal yow borom kër gi laay waxal ñaata facture nga am ci sa biir kër yoo xam ne ni weeru dee nga fay leen am nga facture ndox am nga facture courant am nga facture wifi am nga facture gaz loola boo ko calculé waxaguma li ñuy lekk wala waxaguma li ñuy dundee waaye facture yooyu képp ku ci am salaire boo xam ne nii mën na laa gàddul sa facture ndox gàddul la sa facture courant gàddul la sa facture wifi loolu ku bëri war sa dong ku rëy salaire moo ko mën a gàddu léegi nag mu doog a des li nga war a dundee loola boo ca boolee yàq foo jëm sa téléphone bii tamit am na facture bu fa nekk boo xam ne moom chaque jour ngay fay moom loo am wifi boo génnee bëgg a am connexion ligne bëgg a am crédit ligne bëgg nangam kon fi mu nekk nii yàq moom mësta jot waaye nag bu jotoo nit fi mu ne moom xewi na te lépp luy jënd dafa seer ndax lépp dañ koy jënd moo tax bu njëkk borom kër gi da daan bay ba nawet bi wàcc mu mën fi bàyyi këram dem nooraani amatul problème mu dund ndax mun fi bàyyi ngarul dugub wala magasin dugub bàyyi fi dégg nga dàmba keccax bàyyi fi nangam ba bu fekkoon ne bis bu set dana joxe dara sax bu joxee téeméer mu baax kan ci yéen fi mu ne la ci 5000 mat dépense ak doonte ne kër gu ndaw nga yor lépp da ngay xëy war koo jënd borom kër gu am ngóoraat bis bu set nag nga am dépense loolu yombul te bis boo ko ñàkkee àddina tukki su boobaa nag sa xel mi dootul dalati kon lépp laaye biir rek ak ñu bàyyi xel sunu bopp bàyyi xel sunu njaboot te xam ne kenn xaaruñu ci maanaam kenn xaaruñu ci suñ bopp rek yal na yàlla may ñu dégg ak topp yal na yàlla teg ñu ci siraatal mustaqim yal na yàlla nooyal sunuy njaboot bañ mën leen a yar ci diine lislaam te di leen yee ndax fi mu ne kenn mënatut a yar nit ci forcé waaye yeete da ngay yeete nit ki da nga koy xamal li nga nekk mooy lan rek xamal ko conséquences yi fi mu jëm yoon wii nga jaar mu ngi la jëmalee fee fexeel ba xamal ko moom fi mu jëm fan la
su boobaa moom bu xoolee dana xam ndax fii war na faa dem wala waru faa dem waaye bu fi jaar moom bu jaar fii nii loolu kenn mënatu la forcer nit lañ naan ndox danga koy sàkkal yoon wi muy jaar waaye doone ko doo dem ñiy yar boo muy tuwul dañuy tarde ndax ñi ñuy yar raw nañ leen bu yàgg da ngay dajale ab ay xale ci classe di leen jàngal xale yooyu ñoo la raw li nga leen di wax liñ ci xam moo ëpp fuuf yow li nga leen di wax dajale gone ci daara di leen jàngal li nga leen di wax li ñu xam ci àddina nga di leen ci wax ñoom dañ naan la sax yow da ngaa tardé kon nag da ngay jéem a jóg xooli fi ñuy xool ngir nga mën leen mën a wëlbati ko yar leen nit ki bu fekkee ne moom daf la ëpp niveau mënoo koo jàngal xale yi buñ ñu ëppee niveau duñ leen mën a jàngal moo tax nañ di yëri li xale di yër pour man ci wax ak ñoom orienté leen salaamaaleykum wa rahmatullah aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Sur le Mota TV.